mooy jàngoro yi nga xam dafa nëbbu feeñut. mu am ñaari hôpital benn bi mooy bii faj yee mooy ñu jàngal la xam-xam di la jéem a nërgën ci noo koy jëfe loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaj yooyu yëpp ni nga di ko moytu. waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut sayxul murabbi ku lay tarbiya te loolu nit mën naa taqoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at te du tax mu dañ ci moom te du tax jàngoro yooyu dañ ci moom. parce que ko fi nettali benn sëriñ boo xam benn taalibi boo xam dafa wax ne damaa taqoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at di ko liggéeyal sëriñ boobu xuma ko dàq jaamu yàlla jàng alxuraan ak julli ak woor xuma ko dàq. ba mu demee ba ñeent fukki at yi des ay fan yu néew mu ni ma ñaata at lañ dala ànd ma ne ko mat na ñeent fukki at mu ne ma maa ngi nii di waaj a faatu waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii diine islam ji ci jeneen diine laay faatu. ma ne ko sëriñ bi ana loolu lu ko war a waral mu ne ma loolu mooy lu suñu borom dogal ci man yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun la muy def kenn du ko laaj te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen ko. léegi daal benn àq moom nga ma deseel ma ne ko mu ni ma su ma faatoo danga ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam boo demee nga teg ma fa kees gu ñu fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofu. nee na ñu am ñetti fan mu daal di soppiku ma bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah mënu ko wax kanam gi ñuul kukk mu faatu. nee na ma jooy ci jooy yu tar waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal ma xalaat ne nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow muy àq boobu. nee na ma jël ko def ko ci kees gi yóbbu ko ba foofu ma toog fa bu ma toogee bu bët set mbooloo indi ak kees ni tegg kees googee ñëw jël si jawale si sama kees ba koo jël yóbbu man leen ay taxaw leen lu xew. nee na am ku ne ma man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la goo xam ne ànd maa moom lu mat ñeent fukki at waaye bi mu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk ci yeneen diine lay faatu. dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci li ñu ci war a def te sama kees gi nga bàyyi ko foofu. mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii. bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ buy tarbiye lu mat ñeent fukki at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njësal ak bëgg adduna ak lekk alal jàmbur ak wor yooyu yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam. soxoru rabbi kulluha liya safat sudura man faazu qasaidi safat daal di nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara. dana musle it ci seytaane sax dafay daw xasida iza katabtu aw qara'tu hër wala iblisu fawran la wax saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw lu mu gën a gaaw. iblisu farra yaa isan min zil xuruf da ko wax ay yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi sama araf yi. naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci masaalikul jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko waaye mëneesu la ko wax ci ay téere wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi mooy ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. ñaan na it xasida yi taxawaayu koor mbaa mu kawe ko te yonent bi daan wax ni yéen waxambaane yi ku ci mën a denc soxna demal nga denc ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor ndax koor googu moo lay baare mooy dox su diggante yu bari. waaw loolu yi la sëñ Tuubaa wax ni na ma yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ñu mel ci luy tere nit mu dugg ci lu ñu koy yedd waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa ghayrihi min maani'aati lawmi. bokk na ci ay ngëneelam nit ki mën na cee egg ci yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat te sëriñu tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggaloo ay xalwa muy jàll di jàll fu mu toll ñu xam. waaye sëriñ bi moom wax na ni samay xasida dina eggale nit ki ci yàlla ci lu dul xalwatu tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya yaquudu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila sawa muallami. jihaad la
ndax dañoo wax ne diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel bu ñu ko laajee seen labbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin dañu leen di wax ne leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko andil te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom loolu lay waxe ni jaahadtu bil xatti sinina wahdi ay at man képp jihaad naa ci mbind man lam yakun muwahidan za juhdi bil xatti jaahadtu adu wallahi ashrata awaam bi zikrillahi muy fukki at jihaad naa ko ak noonu yàlla yi ànd ak di tudd yàlla wax nañ law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri néew na bu ma bàyyiwutoon mbind mii li jihaad ak noonu yi képp yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tubut laaj ne laakin afawtu an jamihi naasi waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaai te xamoo njëgal gi lu ko waral da daan jihaad ak ñoom ci xalima ginnaaw bi mu bàyyi ko waaw xasida dana dolli wërsëg ba tey loolu nañ ko xam wax ne rawatina xasida yi tagg yi wax na ne ida ma saraftu lxatta bil matxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bil dahab saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek yàlla xëpp ma wurus ak xaalis waaw la ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yër xasida gi te am ci pas-pas rek la ca suñ borom may Sëriñ Tuubaa nguubit jooju yàlla dana ko may loolu mooy kullu saidin qadra a xasaidi bil ixtiqaadi faasa bil xasaidi waaw képp ku texe boo gisee samay xasida te gisee ko pas-pas nguubit dañ cay amee danga ko am xanaa kon kooku bëgg naa jëriñ ñëpp yaatal na njëriñam ngir ñëpp boo ñëwul bokkoo jàngoo yër ko képp te am ci pas-pas léegi mun la la ñuy góobee danga ko am kon ñu daaneel xaside yi kon ñetti xaaj yooyu la woon muy xaside salawaat yi ñu tànn ci jaalibatul maraaxib ñaan na ci képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee wahab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu ñaan na ci képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek ñaan na nga am say mébét ci daraja yonte bi waaw nooru daree ni moom ma faatiwul bisri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na maraaxib fi ñu toll nii doole ji noonu toll nooru daree ni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant ñaan na yàlla képp ku ciy julli ci nooru daree nga di ko jullee ci yonante bi yàlla yëkkati la saw tur leeral la sa dënn dalal la sam xel may la leeru xol loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng nooru daarin loolu mooy waj'al bihi waj'al hurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dhikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra ay canta ngi ci biir ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu yàlla yi mbindeef yépp ci seen dirib jamono wala jaaxalta bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dari bu dee xes dee ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan ku ko bëggoon a ñaan sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko naka noonu matlabu shifaa yi ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon yaa man yarumu dafa kulli daa i fala tufaariq matlaba shifaa yi naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil mustafa al muxtaar mi mu dari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek xasida moom xastu nag borom xam la mu cee jublu waaye daal xam naa di sant mbokk yi nga xamante ni woote nañu ci bañ mën a fekkee jataay bii loolu ak cant la ci noonu di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di ñaan yàlla it mu def leen ci tawfiq waaw te it murid yi li ñuy liggéey bari na li ñuy yëngatu waaye nag kuréel yii moom di yëngatu di jàng xasida nii ngeen koy defee moom sëriñ bee ko tobbiloon boppam bàyyi leen ko fi boppam ñu gisoon ko kon ku ci nekk ku ne sa xel war naa def waaw ndax moom du luñ làmbatu du luñ jabatu moom léegi mbiri boppam la moo xam ni moo ko rëddoon ñu daan ko def
ñu di ko topp ba fii moom dara soppi ko ci sant rek a ci war